الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله تينك نيجي فسينه تامبلت سنو ساربي في تفسير القرآن بني فرال دي دف نيجي تولوتي في سورة الفاطر. سورة الفاطر مكية وهي 45 آية ñen fukki aaya la ak juróom wala ñen fukki aaya ak juróom benn. bismillahir rahmanir rahim. buur yàlla nee na alhamdulillahi fatiri samawati wal ard. mboole ma ñeenti xaaju cant yépp ñeel na yàlla mi nga xam ne moo sàkk juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi lu àndul ak bi xayri misaali saabiq lu àndul ak benn misaal bu jiitu bu mu mun a xool ba copier li mu def bi mu koy sàkk amul fenn fu mu xool ci kàttanam ak mën-mënam la ko defee moom buur bi subhaanahu wa taala. gannaaw ga jaa'ilil malaa'ikati rusulan mu def malaaka yi ñu nekk ay yonante yi mu yónni ñu jóge ci kaw bu leen joxee ndigal lu mel ne jibril ak ñi ànd ak ñoom mu joxu leen ndigal ñu indi ay xibaar muy li newoon ci tawreet wala injil wala zabur wala suufi ibrahim wala alquran bi de malaaka yi nekk ay yonante yi yàlla yónni ilal anbiyaay ñu jëm ci yonante yi nekk ci suuf ngir ñu eggeeku seeni mbokk jullit yi ñi ñu war a waxal wax leen li dagan ak li araam. malaaka yi nag mu def leen uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa. mu def leen malaaka yoo xam ne dañoo amee laaf. am na malaaka yu am ñaari laaf, am na ñu malaaka amee ñetti laaf, am na malaaka yu amee ñeenti laaf. yazidu fil xalq yàlla nee na man dinaa dolli ci sama mbindeef yi lu ma soob su ma neex sax mun naa ko def leneen lu dul loola ci ay laaf. mun na ëpp foofu, mun na faa yées kem sama kàttan rek ni ma ko bëggee noonu laa koy defee. beneen ba inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla nee na man yàlla lépp loo gis ci àdduna mën naa ko àttan naa ko te sañ naa ko te ni ma soobee laa koy defee. bur yàlla nee na maa yaftahillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. yàlla nee na su ma ubbilee nit ñi ay xéewal ak i wërsëg wala lu mel ni taw wala lu mel ni jàppandal fala mumsika laha ki koy téye ba du ñëw kooku amagul, kooku bindaguma kooka sàkkaguma kooka. waaye wama yumsik fala mursila lahu min baadihi. waaye lépp lu mu téye ci wërsëg wala ci am-am wala ci lu mu munti doon su ko téye keneen ku koy bàyyi pour mu yegsi ci nit ñi gannaaw bi ko yàlla téye kooku amagul ci àdduna. kon nag wa huwal aziz mooy kii not ci ay mbiram ci nguuram, alxakim mooy kii xereñ ci ay jëfam lépp lu mu def rek lu rafet la. wa ma faala al jalil huwa al jamil. gannaaw gu mu ne yaa ayuha nnaas izkuru nicmatallahi alaykum yéen nit ñëpp. waaye jamono bi muy wax comme alquran ci waa Màkka la wàccoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la nekkoon. mu ne yéen nit ñëpp rawatina ak yéen waa Màkka fàttaliku leen xéewale yàlla yi mu defal yi mu def ci seen kaw, lu mel ni mu dëkkal leen ci xurum bi, mu tereel leen it lépp loo xam ne daf leen di lor ndax moo leen garanti moo ne dëkk bi dëkk bu ñu ormal la kenn du ko laal. kon yàlla moo leen ko defal, fàttaliku leen xéewal boobu. kon xal min xaaliqin xayrullahi yarzuqukum min as-samaa'i wal ard. waaw yéen xërëm yi ngeen yore di ko naan dañ ay yàlla la ngeen koy jaamu, est-ce que am na lenn lu ñu sàkk ci leneen lu yàlla sàkkul? lu mel ni taw, lu mel ni gàncax, lu mel ni xéewal, lu mel ni dund, lu mel ni dee, est-ce que am na luñ ci sàkk? dara lañ ci sàkkul. sàkkaluñ leen lenn mu jóge ci mina samaa'i ci asamaan lu mel ni taw, wa minal ardi ak ci suuf si lu mel ni ay gàncax yi wala dugóob mbokk ak lu ni mel. est-ce que am na luñ ci mën a sàkk? mënuñu ko. kon ñoom ay xërëm lañu, mënuñu ci dara. kon nag laa ilaha illa huwa amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg jaamu gu di njëriñ lu dul moom yàlla rek. kon nag fa annaa tu'fakuuna nan ngeen fii mën a bàyyee yàlla mi leen sàkkal yii te seen xërëm yi mënuñu ko? lu tax ngeen fii bàyyi yàlla dem di jaamu ci ay xërëm yoo xam ne mënuñu dara? ci ñàkk jom la bokk. kon mu ne wa in kazibuka yow yonent bi nag su fekkee ni waa Màkka yii nga indi lii di alquran ak diine ji
ak tawxiid bi wéetal yàlla bi su fekkee ne weddi nañ la ci loolu muñal ndax faqad kuzziba rusulun min qablik ñoom ay yonent yi la jiitoon weddi woon nañ leen bi ma leen yónnee ci seen nit dañ leen weddi woon kon yow li la war mooy fasbir kama sabaru muñal comme ni ñooñu muñee woon wallahi wa ilallahi na ngeen xam ne nag yéen ñëpp turja'una ilallahi yéen ñëpp ci yàlla ngeen di dellu siwaat gannaaw seen dee su ngeen fi génnee àdduna ci yàlla ngeen di dellu siwaat kon gannaaw weddi woon nañu ñële yooyu faw ñu weddi la kon muñal comme ni ñu muñee woon na ngeen xam ne yéen ñëpp yow ak ñoom ñëpp ci man ngeen di dellu siwaat gannaaw gi mu ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi inna wa'dallahi haqqun na ngeen xam ne nag digalu yàlla lim leen dig dekki ak fay loolu luy am la haqqun dëgg la kon nag falaa taxurannakumul xayaatu dunya bu mu leen wor dundu àdduna bii neexaayu dund àdduna bi ba mu leen wor ba ngeen bañ a gëm yàlla kon nag wala yaxurannakum billahi al-gharuur bu mu leen wor it ci yàlla bu leen waru ci yàlla ndax mu fii xilmihi wa imhaalihi muñ gi mu leen muñal ak jàppandal gi mu leen jàppandalal teelu leen a mbugal loolu bu mu leen wor de ndax yéen a ngi def lu baaxul mu muñal leen loolu bu mu leen wor te it comme alxaruur comme ni nga xam bu leen waru ci waruk seytaane mi leen di wax ni dee amul dekki amul fay amul ndax inna seytaane lakum aduwwun na ngeen xam ne nag seytaane seen noon la kon nag fa taxizuhu aduwwan yéen tamit na ngeen ko jàppee noonu loolu mooy liy wër na ngeen ko jàppee noonu wala yaxurannakum billahi la xaruur bu mu leen war ci yàlla ndax seytaane kat innama yad'u xizbahu li yakunu min ashaabi sair li muy woo ay nitam ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo waru te topp ko ci waru googu dafa leen a bëgg yooyu yéen ak moom yépp ëllëg ngeen daal di dugg safara loolu ci lu rek la leen di woo kon nag yàlla nee na alladina kafaru lahum azabun shadid ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla ñooñu ñeel na leen buggal bu metti ëllëg yawmal xiyaamati allahu akbar yal nañ si yàlla musal buur yàlla nee na nag walladina amanu wa amilu salihaati ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla te jëf-jëf yu baax mel ne saraxee julli ak joxe asak ñooñu lahum maghfiratun wa ajrun kabir ñeel na leen njëggal ak pay bu rëy muy dugal leen aljanna yal nañ si yàlla boole buur yàlla nag di laajte benn laajte mu ne afa man zuyyina lahu suu amalihi ndax koo xamante ne kii dañu kaa taaralal suu amali mbonu ay jëfam jëf yu bon yi dañ ko taaralal faraaw xasanan mu daal di gis jëf ji mu yaakaar mu jàpp ne jëf ji jëf ju baax lay def xam nga am na koo xamante ne day def lu bon dem di triande di dem di dugg ci yoo xamante ne baaxul mais moom jëf jooju muy def comme dañ ko taaral mu ngi ci am koom-koom mu ngi ci am njëriñam day jàpp ne loolu lu baax la su ko gisee faraaw xasan dafay jàpp ne loolu lu baax la yàlla nee na kooku nag gannaaw jëf ju bon la ba pare ñu taaral ko mu gis ne lu baax la xam nga kooku moom mu ngi ci waru mu ngi ci musiba kon nag yàlla nee na kooku du ma ko def kaman hadahullaahu du ma ko def comme ki yàlla jubal loolu ñoom ñaar duñu mën a yem kon nag fa inna allah yudillu man yasha yàlla nee na man maay réeral ku ma soob ci sama mandute waaye wa yahdi man yasha man maay jubal ku ma soob waaye ba tey ci sama mandute yal nañu yàlla jubal fala tazhab nafsaka alayhim xasaraate yow yonent bi nag bul yóbbu sa bopp di naqarlu ci ñoom di sonal sa bopp ci naqar ngir liñ la gëmul loolu bu mu la naqari ndax man yow dara warul ilal balaaxul mubin yow jottale rek moo la war ndax inna allah yàlla alimun xam na bima yasnauna lépp lu ngeen di jëf xam na ko kon yu fay jaazihim alay dana leen fay ci loolu incha allah moom buur